barkeb borom Tuubaa wala fa sëñ Mbay Sarr a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim barkeb maam Sidi Fall Ibrahima alsan jogatil wayatil kañatil bakatil sunu mbër alsan jogatil wayatil kañatil bakatil sunu mbër bakk naa fëgg naa tëgg naa te mën na ngir way sunu mbër bakk naa fëgg naa tëgg naa te mën na ngir way sunu mbër sant naa way naa ki nu may ba ñu sañ dam yàlla bu wér sant naa way naa ki nu may ba ñu sañ dam yàlla bu wér Mam Mbay Sarr lay jéem a kañ di ko way ndax mu def ma fi góor Mam Mbay Sarr lay jéem a kañ di ko way ndax mu def ma fi góor di ko way di ko kañ abada monu war ndax mu mucc ci door di ko way di ko kañ abada monu war ndax mu mucc ci door sara baax sara man sara gën sara raw kulu képp di góor sara baax sara man sara gën sara raw kulu képp di góor sara baax sara man sara gën sara raw kulu képp di góor sara baax sara baax tur wa rek ku ko xam gëni góor sara baax sara baax tur wa rek ku ko xam gëni góor yëngu leen ci ndëndam ndax nu set ni kiliir yëngu leen ci ndëndam ndax nu set ni kiliir yëngu leen ci ndëndam yëngu cey taxa am raw góor Mam Mbay Saarey génnu góor kenn du xand ca pey ba mu jeer Mam Mbay Saarey génnu góor kenn du xand ca pey ba mu jeer raw na leen li fi des moo di way ko di joor raw na leen li fi des moo di way ko di joor nan ka way di ko kañ di ko joor ku ko def danga raw bépp góor nan ka way di ko kañ di ko joor ku ko def dana raw bépp góor alsan na fi way wi la way di ci naan may seex baayu góor alsan na fi way wi la way di ci naan may seex baayu góor ngir darajay jaali ba toog ku fatu bàyyi sàkk def nu góor ngir darajay jaali ba toog ku fatu bàyyi sàkk def nu góor ngir darajay jaali ba toog ku fatu bàyyi sàkk def nu góor tey gaawa ya mook fukki fan la ka way ci weeru koor tey gaawa ya mook fukki fan la ka way ci weeru koor tey gaawa ya mook fukki fan la ka way ci weeru koor Seex Hamdi Fall yàgg te wér Seex Muntaxa it nay gën a wér Seex Hamdi yàgg te wér Seex Muntaxa nay gën a wér